audu billah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. alhamdulillah mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi ànd ak ñun ci seen chaîne YouTube yaatal xeltu yéen ñi ngi am mbégte di ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu ëttu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. keroog ci jotaay bi weesu ñu ngi doon waxtaanee ci complémentarité bi am ci mission wam ak mission wu yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ak mission wam ni mu nekk benn mission bu universel nekk un message universel. tey nag dañuy waxtaanee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla gënale ci biir yonente yi ak maqaama mi nga xam ne moom la ko jox mu kawe maqaamam yeneen yonente yi salawatullahi wa salaamuhu alayhim. tey nag ñu ngi ciy tànn ci ni mu koy tuddee ci biir alquran bu koy tudd di tudd ñeneen ak bu koy tudd moom dong. da ngay gis ne saa yu koy tudd di tudd ñeneen rek dana indi terme boo xam ne day wane ne da koo décerneel titre supériorité. waaw saa yu tudd moom yàlla saa yu tudd Seydina Muhammad ci biir alquran di tudd yeneen yonente yi dana ko indee ci terme bu nga xam ne da nga ca jàngate ne moom yàlla subhanahu wa taala dafa décerneel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam titre supériorité ci kanamu yeneen yonente yi. loolu danañ ko ci gis. waaye saa yu koy tudd nag di tudd turam woowu nga xam ne mooy Muhammad dana ca wane ca biir terme ya luy confirmer mission wam liy confirmer ne moom kat il est le messager de Dieu, wala mu wane ca ne luy confirmer ne alquran kat livre bu authentique la. alquran kat du waxu yàlla waaye du waxu mindeef waaye waxu yàlla la. alquran kat du waxu mindeef waaye waxu yàlla la. mbokk yi ñu gaawantu ñëw ci fi mu ko tuddee tudd ñeneen ci benn aaya ak indi fi mu tuddee ay turam. mbokk yi bi ñu demee ci suratu shura ci aaya 13 ba 14 yàlla ma nga naan fa baada audu billahi min alshaytani irrajim sharaca lakum min addiini ma wassa bihi nuuxan walladi awxaynaa ilayka wa ma wassayna bihi ibrahima wa muusa wa isa an aqimu ddiina wala tatafarraquu fiih kabura ala almushrikina ma tadcuuhum ilayh allahu yajtabi ilayhi man yashaau wa yahdi ilayhi man yunib wa ma tafarraquu illa min bacdi ma jaahum alcilmu bagyan baynahum walawlaa kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musamman laqudiya baynahum wa inna alladina urithu alkitaaba min bacdihim la fi shakkin minhu murib. yàlla subhanahu wa taala xool leen aaya bi. xam nga fii da koo tudd ñeneen waaye ñeneen ñi rek la tudd seen tur. xam nga tudd na nuux ngeen gis turam mu ne fàng, tudd ibrahima, tudd muusa, tudd isa, mais waxul muhammad fii. xam nga lu tax? dafa dend ak ñeneen yàlla di utiliser terme yi lay wane ne moom du moroomu ñooña. mi ngi mel ne nga doon tudd mbër yi am ñoo tudd nga daan ne diw daan ne nag ak sama waaja ay sama waaja. ki nga ne sama waaja nga xam ne jaaroo ci turam rek loola dañ ciy dégg ne am na foo ko teg mooy daj dëpp gi. noonu laa la ko mën a misaale. moo tax yàlla subhanahu wa taala dafa tudd Seydina Muhammad ci damirul xitaab walladi awxaynaa ilayk sharaca lakum min addiin maa wassa bihi nuuxaw walladi awxaynaa ilayk. waaye nag xoolal ñim ko dendaleel nuux. xam nga nuux ginnaaw suñu maam aadama moo njëkk a nekk yonent. ndax sax aadama mooy yonent bu njëkk wala nuux, kooku werante am na ci. moo tax gisoo nuux la tudd mu jiitu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mais xoolal ñim teg ci wetam muy ibrahim, muusa, isa. ndax lan? ibrahima mooy bàyyi tawxiid, mooy bàyyi jullit yi. ndax tawxiid dañuy wax ne diine islaam sax laay wax boobu mooy bàyyam, ndax ci moom la moom moo njëkk a indi diine ju tudd lislaam. wattabi wa awxaynaa ilayka an ittabi millata ibrahima xanifa. looloo tax mu sësale ko Seydina Muhammad mu mel ni am na lu leen lëkkale, am na benn proximité bu am ci seen diggante. ci lan? ci xëy na seen dénominateur commun mooy ñoo bokk diine bi nga xam ne mooy lislaam. mu daal cay teg walladi awxaynaa ilayka maa wasaynaa bihi ibrahima, teg ca Muusa ak Isa. ndax Muusa mooy indi diiney judaïsme, Isa indi christianisme, te ginnaaw yooyu lislaam moo ci tegee. waaye nag ñu ñëw fi nga xam ne ci la yàlla subhanahu wa taala di tudd turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir alquran. kon saa yu ko tuddee tudd ñeneen dana indi ca terme ba luy wane ne
titre de supériorité la ndax turam moo gën a kawe turu yeneen yonente ya moo tax ca sharaa lakum mina diini ja tuddul turam mais da koo tudd ci damirul xitaab muy walladi awxaynaa ilayka kaaful xitaab boobu ci Seydina Muhammad lay dellu mais ñeneen ñeneen dafa tudd seen tur kon kawe na leen foofu. waaye ñaareel bi fi yàlla tuddee turam benn mu tuddee ko Muhammad wala Ahmad kooku da nga ko fekk ci juróomi bërëb ci alquran juróomi bërëb waaw juróomi bërëb yooyu benn bi mi ngi ci suuratul ahzab benn bi mi ngi ci suuratu imran aya 144 suuratu imran aya 144 wa ma muhammadun illa rasul gisoo de qad xalat min qablihi rusul wa ma muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila anqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin kon foofu da koo lëkkale ak luy wane ak luy confirmer message am ndax illa rasul muhammad ka sallallahu alayhi wa sallam bu leen ko jàppe kat nit waaye am na plus muy lan il est le messager d'Allah kon foofu confirmer na le fait que Muhammad soit un messager de Dieu muy benn kon suuratu Imran ay 144 kon lëkkale na ko ak luy wane ne kuy werante ne yàllaa ko yónni yaa xamut waaye man yàlla confirmé naa ne maa ko yónni nga ñëwaat ci suuratul ahzab ay 40 suuratul ahzab ay 40 yàlla tudd na ca turu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy bi mu ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin gisoo rasulallahi gaagoogu mu ne Seydina Muhammad kenn du ko xoolee bëtu baay wala nga koy xoolee bëtu nijaay waaye raw na baay raw na yaay raw na nijaay waaye lan la il est le messager de Dieu muy ndawul yàlla la gisoo kon lëkkale na ko ak luy wane ne luy confirmer ne moom il est l'envoyé de Dieu yàllaa ko yónni waaye waxalul boppam nga demaat ci suuratu Muhammad aaya 2 yàlla mu ne wa amanu bima nuzzila ala muhammadin waaw muhammad alladina kafaru wa saddu an sabilillah adalla amalahum walladina amanu wa amilu salihat wa amanu bima nuzzila gisoo de ala muhammad fii lëkkaliwu ko ak message bi waaye da koo lëkkale ak livre bi di wane ne parce que ñaari dut moo am ñenn ñi dañuy dute ne yàlla yónniwu ko am na ñu koy wax waaw am ñoo xam ne dañuy dute ne téereb alquran du téereb yàlla ñëw fii di weddi ñay dute ne téereb alquran du téereb yàlla daal di koy lëkkaleeg turu muhammad nga xam ne saa yu koy tudd rek turam rek day ñëw di jàmmaarloog ña koy weddi ñay weddi ne du yonente mu ñëw confirmer ne yonente la wala ñay weddi ne alquran moo ko sos mu confirmer ne alquran Seydina Muhammad inventé wu ko kon foofu alquran la yàlla dëggal lëkkale koog turu muhammad ci suuratu Muhammad aaya 2 nga demaat ci suuratul Fath aaya 29 yàllaa nga naan muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar gisoo ba mu ne muhammad rek rasulullah la ca teg nga xam ne mi ngi ñëw di opposé ñuy weddi ne ñuy mettre en cause sa prophétie ñi nga xam ne dañuy weddi ne yàlla yónniwu ko moo tax mu tekkee ne muhammadun rasulullah muhammad day yéenay am xel ñaar ci ne yàllaa ko yónni wala yónniwu ko ndax ak réer ñenn ñi itam di ko def ndax xëy na bëgg a xeex wala diingat waaye man yàlla day man miy yónnee nangu naa ne maa ko yónni confirmé naa ne maa ko yónni dernière ba mooy fi mu ko tuddee ci ahmad kooku ci suratul fath ci suratu saf nga koy fekk ci turu ahmad suratu saf aya 6 wa id qaala isa bnu maryama ya bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min altawra wa mubashiran bi rasulin yati min baadi yasmuhu ahmad waaye nag falamma jaahum bil bayinat qaalu hada sixrun mubin kon foofu itam day indi beneen yonente boo xam ne day mel ne ku doon def benn passation de service ak moom mu yonente yàlla isa di wax ay ñooñam ne leen man day yonente laa waaye maa ngi leen di xamal ne sama ginnaaw am na kuy ñëw ku tudd ahmad inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawra wa mubashiran bi rasulin googu moom la ko yàlla lënkaleel nga xam ne kon foofu itam day confirmer ne
man yàlla nangu naa ne Seydina Muhammad yonente la te yow Isa maa ngi lay ñaan bala ngaa dem nga annoncé ne moom Seydina Muhammad dina ñëw taa bi yonente lay doon kooku foofu itam yàlla day dëggal sa prophétie wala muy dëggal son message. waaw kon loolu itam nañ ko gën bàyyi xel bu baax a baax. mais lii indi werante bi nag falammaa jaahum bil baynaati qaalu hada sihrun mubin bi mu ñëwee indi preuve yu leer am ñu ne day njibar ñi nga xam ne ñoo ko diingat dañoo doon ñoo xam ne xëy na iñaan wala ñàkk xam moo leen dal ñenn ñi sax réer moo leen gën a dal nag ndax Seydina Muhammad ci kaw suuf lañ koy woowee Muhammad waaye ci kaw asamaan Ahmad lañ koy tuddee titre yooyu nag lañ jaawale moo tax bi mu ñëwee tudd Muhammad ñii diingat jaare ca di weddi. xam nga léeg-léeg da nga gis benn bëreekat boo xam ne am na non sportif ak non administratif maanaam non d'état civil non sportif am nag lañ koy woowee ca arène ba bokkut ak lañ tifli woon cay noppam mu nekk ci carte d'identité am ak yu mel noonu. kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam day mel ne turam ca kaw asamaan mooy Ahmad mais turam ci kaw suuf mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi lii lañ bëggoon a leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla saa yu tuddee turam rek ci Muhammad day ñëw di jàmmaarloog ña doon weddi ne yàllaa ko yónni yàlla ànd ak Muhammad ne man de maa ko yónni ku koy weddi kon yaa réer wala nga iñaan wala ña doon weddi ne alquran du téere bi yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko inventé yàlla jàmmaarloog ñoom ne leen alquran du lu Muhammad sallallahu alayhi wasallam inventé mais sama yonente la. waaye beneen bi saa yu ko tuddee tudd ñeneen rek maanaam su koy tudd ci biir yeneen yonente du jaar ci turam waaye dana indi terme boo xam ne da koy jox titre de supériorité. titre de supériorité mooy da koy wane ne moo gën a kawee ci ñëpp muy tudd ko ci damir wala yu mel noonu mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaam